li xew gàddaay man daf may fàttali li Serigne Cheikh doon wax ne Sénégal wax fi lu nekk ba mu des ne réew mi réewu justice la yenn Sénégal moom amul justice te lii moo ko wane parce que mënoo fekk ay këru jàmbur nga daaneel ko ba pare toog sa kër di naan ataaye ñu dem di def grève de la faim pour yëglu ñu fekk leen fu dóor leen ay grenade ba damu leen loolu wax dëgg yàlla man gëm naa ne Babacar Fall mi wala wax Mbaye Fall rek pour ñu bañ a bokk tur Mbaye Fall bu tëddee nelaw man dina ma jaaxal parce que mënoo tëdd nelaw fekk yaa ngi tumurankeloo ay jigéen ñoo xam ne dañoo taaba ba jënd terrain ak ni mu jafe nga daaneel seen kër police yi tamit kenn du ñoom oustaz gis naa ci benn policier di yóbbu benn maire di ko bëmax doom yi topp ci di jooy naan sunu yaay mu bëmax maire bi ci biir oto bi yemu ci jël taatu fitalam dóor ko maire bi ma ne kii xanaa amul yaay image bu ñaaw man loolu li tax ba léegi woolu wun policier boobu daf ma jaaxal parce que loolu amul benn loi bu ko may amul loi bu ko may mu yóbbu maire bi ci oto bi maire bi bañul mu bëmax ko mu daanu ci biir oto bi yemu ci jël taatu fitalam dik ko dóor te maire bi xeexul ak moom en tout cas ku xamadi la ku ñàkk teggin la waaye ku ñàkk kilifa la ku ñàkk wormaal yaayam te bu dee yaayam gis ne image boobu war naa wax ak doomam bu dee kilifaam waxul ak moom yaayam na wax ak moom bu demul tuubali maire boobu wallahi day torox waaw parce que munoo fekk nit ñu tooñ ko ba pare nga toroxal ko ci kanamu àddina yëpp loolu ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax waaye daal li muy firndeel rek mooy réew mi moom doole moo fiy dox yoon doxu fi